والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبكلام في صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لومي mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bu nu santaate sunu boroom subhaanahu wa taala julli ci xayri xalqihi sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam njukkal xayri xadimihi cheikhuna cheikh ahmadou bamba ñu ngi ñaanal cheikh mamadul muntaka sunu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV tey ñëwalaat naa leen ci émission bu am solo bii nga xamante ni naka jekk rek da ngeen koy bàyyi xel waaye di ko xaar ngir njariñ yu am solo yi nga xam ni daf koy jur muy émission jaar-jaar mbokki émission jaar-jaar nag tey dama leen a ñëwal fii ci Hizbut Tarqiyyah su ma waxee Hizbut Tarqiyyah nag kon noo xam ne ñu ngi fi fekk Serigne Youssou Diop jëwriñu Hizbut Tarqiyyah fas yéene séq ak moom waxtaan waaye mbokk yi ni ma koy faral di waxee xam ngeen ni képp ku tuddee Hizbut Tarqiyyah rawatina toog ak sëñ Youssou faw rek nga delluwaat ci sunu borom ci mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñaanal Serigne Atou sunu borom yokk ay leeram taas na ci barkeem ci barkeem Serigne Touba waaye yàggal fi bu baax a baax Baye Youssou ak mboolem mbokk yi nga xam ni ñoo koy jàppale ci liggéey bi kon mbokk yi bala maa tàmbali émission bi damay daal di jox rek Baye Youssou bu ko defee mu nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi ñu door a dugg nag ci émission jaar-jaar te mu émission bu am solo boo xam ni ma leen ko waxee woon rek xam ngeen ni doomu aadama du ñàkk ku mu roy jamono toll foo xamante ni faw ñu indi ay type de référence yoo xam ni dañ koy teg ngir doomi jullit yi mën cee roy waaye murit yi mën cee roy bu baax a baax loolu waral tey ñu ñëwal leen ci murit Saadix Serigne Youssou Diop su ko defee fas yéene seq ak moom émission jaar-jaar kon Baye Youssou bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. suñ koso fi mel ni fi may tàmbalee balaa may nuyoo damay dog ngant. dog ngant gi mooy wax nga loo xamante ne aw ma njëgam. waaye moom rek laa bëgg. murit Saadix googu nga wax daal aw ma njëgam. waaye bu dee cër boo xam ne yàlla suñu borom da koy maye. maa ngi ko koy yalwaan. bu dee lu muy saraxe maa ngi ko yalwaan. bu dee lu muy jaayit jekk naa waaye maa ngi ko yalwaan it njëkki ngir mu mën a jàppandi. waaye amuñu jënn yitte lu dul loolu. di la sant nag ndax lii day naanukaay di rootukaay boo xam ne soxal na képp ku yaakaar Serigne Touba. soxal na bépp jullit. moo tax ma ñemee ñëw di ci waxtaan. waaye du sëñ Youssou la ñuy waxtaanee. dañuy waxtaanee li fi sëñ Touba bàyyee muy ndono loo xam ne. ñun ñëpp ginnaaw mooy suñu yitte. nu fas yéene suñu dund gépp nuy ànd ak mar woo xamante ne nooy gën a naan di gën a mar. lii daal moom laa ci ubbee. doora nag nuyu téléspectateur u As-Samadiyya yëpp. te nag di jottali ak cant. ak ziar Sëñ Abdou Samad. ndax bunt bii mu ubbi ak waar wi muy liggéeyal Sëñ Tuubaa dafa mel ni Cheikh Mamadou Mountakha la koy jàppale. ndax yoonu murid dañoo toll foo xamante ne kenn ku ci ne. foo nga ne ci dara. góor jàpp ci góor rek. góor jàpp ci góor. ñu xam ne Sëñ Tuubaa moom kenn mënut a matale ab liggéeyam. waaye kenn ku ne bu jàppee ci dara. te mu dëgër. dinañ gis ne lépp Sëñ Tuubaa moo koy organiser boppam. dëgg di nuyu ñëpp di sant ñëpp. jërëjëf. jërëjëf Baye Youssou ci nuyoo bu matale bu am solo boobu macha allah noonu nga ko waxee yàlla na ko suñu borom baaxee. ci barkeb Cheikhul Khadim. waaye jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi comme ni ma ko waxee woon rek émission jaar-jaar ñëwal na leen fii nga xam ne mooy quartier Hizbut Tarqiyyah waaye ñëwal leen ci daara ji fekk fi sëñ Youssou ñu fas yéene séq ak moom waxtaan wi nag Baye Youssou comme ni ma koy waxee léegi xam nga alxuraan day wax ne laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana jamonoot doon toll jamono joo xam ni kenn ku nekk am nga koy roy ñu bëgg tey ñi nga xamante ni yàlla daa dogal ñu daal di jël seen bët teg ko ci sëñ Youssou fas yéene mel ni moom ci ak murid Saadix ci ak nangoo liggéey ci ak nangoo toppee ñu xam nag sëñ Youssou fan la jaar tey ba am lii mu am loolu kon dana baax tey du yomb waaye dana yomb du yomb gi mooy waxtaane sa bopp day jafe waaye sëñ Youssou waxtaanewul boppam sëñ Youssou ki muy waxtaane mooy murid Saadix boo xam day liggéeyal sëñ Tuubaa ne ci toolam fas yéene nag mu doon koo xam ne dañ koy tegal waa jamono ngir ñu xam ne ndekete man xaraal baaba wala ja te noonu ko boroom xam-xam yi di waxe xam ngeen ni
nit mënut am tedd nga mukk loolu dafa jaar ci ay mitit ak ay coono kon ma bàyyi la rek Baye Youssou nga portaleenu sa bopp Baye Youssou mooy kan fan la gënee jamono turam wu tedd bi ñaari waajuram waaye sax di nga mën a ci mbërtaluwaale ba ci njàng yu jëkk yi incha allahu taala ma door del si ci beneen question. jërëjëf ni mu ko mën a tënkee xam nga fi ñu toll nii. sëñ Youssou bi muy dugg ci daara Hizbut Tarqiyyah ñaar fukki at yi daanaka jege na ko waaye matagu ko woon. kon da nga naan Hizbut Tarqiyyah def naa ci ñeent fukki at yu mat. waaw ñeent fukki at yu tegal sax ñetti at ñaar ba ñetti at. laa def ci Hizbut Tarqiyyah kon da nga naan. li ma def ci biir Hizbut Tarqiyyah boo génnee ci sama dund li ci des. ak ndaw la tudd. ak ndaw la tudd ñaar fukki at yi itam. bi ma jógee lycée. dama def ñetti at laa def gestion. ak comptabilité. nga xam ne bi ñuy tolloog atum 1982. foofu daanaka ci lay jeexal formation bi ma doon def. en gestion ak comptabilité. waaye ci laa xamee Hizbut Tarqiyyah. la ko jiitu nag. Hizbut Tarqiyyah sëñ Youssou. gindiku sëñ Tuubaa la am ndax man yàlla dogal na bi may am fukki at ak ñett. sama waajuru góor ci la génn àdduna. bi may am fukki at ak ñeent sama waajuru jigéen ci la génn àdduna. nga xam ne kon sama ndaw. bi may nekk Ndakaaru di jàng lépp. boobu daanaka mën naa ne bu ma dajewul woon ak Hizbut Tarqiyyah du baax ci man. maag ñëpp ci gone Ndakaaru ndax jamono jooju. boo amul ku lay tiim di la taxawu. réer da lay yomb. waaye gindiku mi ngi ma dabee ci teel a bëgg lool sëriñ bi. teel a bëgg it xasida yi. waaw. ndax bi may xamanteeg daara Hizbut Tarqiyyah 1982. dama daan romb Sicap Rue 10. Sicap Rue 10 ci fi daara ji jëkk ne. bu ma daan dégg njàngum xasida dootuma mën a dem. kon Baye Youssou sañ damaa jëfandikoo baat boobu nga xam daan naa dégg jëwriñ mu koy jëfandikoo dañoo fekk si nelaw yu xóot nu yeenu. mu ngoog nelaw yoo xam ne. sori na sax ndax boobu. nii nit ñi di xalaatee mooy nitu àdduna yi. ndaw yi itam nit ñi xalaatee. li tax sax ku leen bëgg a soppi. da nga leen war a xam. xalaat yu yëpp mënoon na ma dab. ndax sëñ Tuubaa bu la yeewul. suñ borom indil la ak njubam. dina bare loo xam ne nit ñi mën nañ la cee sikk fekk na yow pour yow jàpp nga da nga jàpp ne jaadu na. moo tax nit boo ko bëggee boo ko mënee yar. wala nga mën koo dimbali. jàppale ko waaye bu ko gaaw a xeeb. dëgg la bu ko gaaw a xeeb. nit ki moom gindiku suñu borom rek moo mën a dimbali nit. dëgg la bi mu ñëwee daara ja. daara Sicap Rue 10 bu fañ. nga xam ne 82 nga ñëw ci daara ja. waaw kay fin 82 mois octobre décembre jëmmi weeroo ci laa ñëw waaye maa ngi bindu doon maam Hizbut Tarqiyyah doon permanent nga xam ne damaa ñëw rek gis sëñ Aatu ni muy doxee boobu jamono yooyu sëñ Aatu daawul bare tànk Dakar sax da daan ñëw ndax mi ngi taxawu boobu liggéey bi ñu sëñ Abdoulaye dëkk sant. ci Aynu Rahmati. boobu sëñ Aatu moo koy taxawu. nga xam ne boobu ci Aynu Rahmati la daan ñëw di taxawu liggéey bi di dellu si waat Dakar. waaye bi may ñëw man fekk na boobu mi ngi Aynu Rahmati. may ñëw di tàmbalee gis gaa yi bi ma leen gisee dama tàggoog sama sago. bëgg mel ni ñoom. ñoom fa fekk. su may fàttaliku mën naa ci fàttaliku mel ni sëñ Malick Aysi. jamono yooyu ñun maag moom bokkandoo nañ jàngandoo de la Fosse. bokkandoo nekkoon internat. moom mu nekkoon yoroon comité directeur internat bi. man ma nekkoon yoroon foyer bi. kon boobu jamono. ndeysaan maa ngi fàttaliku waale tamit sëñ Alla Dieng. nekkoon UNACOIS. boobu jamono yooyu. bari nañu jàng téere xam-xam yi moo ko daan jàngale. waaye Sicap Rue 10 boobu. day barab boo xam ne li tax ma ci insister. day barabu tarbiya. ci ñun. ndax bi ñu fa ñëwee. boobu jamono yi 4 junni lañ daan fay luyaas. waaye 4 junni yooyu moog dajale budget Sénégal ñooy. ci jëmmi local bi. waaw jëmmi daara ji rek. 4 junni lañ ci daan fay. waaye moog dajale budget Sénégal ñoo yemoon. ndax jafe. 4 junni yi neexutoon a am. boobu jamono añ yi li ñu daan añee foofu. ndax bool ba fa daan ñëw sëñ Aatu moo jëloon benn bool boo xam ne da ko daan tibb waaye bool bi
tey jii koo ko jox dañ naan boolu benn nit la waaye noo ko daan wër waaye nag day tàng noo xamante ne moom boo ci amee benn type moom boo jàmbaarewul du ñaar ndax giir moom foofu laa jëkk xamee naka giir ci yoon wi la bokk amoon nañ kenn koo xamante ne da daan bañ giir naan baadoo la ngeen wala nangam na waaye sëñ mut jaañ bu daaree kaamil si aatu ne ko am na ku fii de koo xam ne day bañ giir mu ne ko giir de ko yoon wi moom cosaan la ci de ndeysaan ab donga moom day xam giir nga xam ne booba Baye Youssou yéen da ngeen a féete ci daara ji di dem ak a ñëw wala boobu yéen a ngi jàng seen école di dem ak a ñëw ci daara ji moom daara ji Sëñ Abdou Lahad musta nangu ñëpp doon ñoo xam ne dañu nekk ci daara ji taxawaalu amutoon daara ji Sëñ Aatu moo ci jëkk a nekk permanent te Sëñ Aatu ni mu nekkee permanent loolu dafay loo xam ne da koo jaayante juboo ci Sëñ Abdou Lahad la ca des ñoom sëñ Thierno Ndoye ñoom sëñ Malick Aysi ñoom sëñ Mourtala Mbuub ñeneen ñi fa nekkoon ñëpp kenn ku ne yaa ngi jàng di ñëw ñetti banqaas ñu amoon ci daara ji étudiants yi am tamit anciens étudiants ak sympathisants ñi nga xamante ne jeexal nañ université waaye ñoom dootuñu étudiant waaye dañuy liggéey xam nga ak ay élèves waaye ñëpp nag boobu taa jamono yooyu daara ji daawuñu fa sax fanaan dañ daan xëy ku fa daan ñëw daal njàngum xam-xam moo lay indi wala kaamil bu ñuy wàccee wala liggéey yi gëstu yi ñu daan def nga demaat mais daara ji moom toog taxawaalu moom amu fa woon macha allah daara ji itam boobu jamono boo gisee ma ne la 4 junni lañ daan fay daara ji setal ko ñi si daan jàppale Sëñ Aatu man bi ma ñëwee di ci fekk si sëñ Sidi Ndour ndeysaan wuy ji na suñu borom yàlla na ko yàlla yërëm mu fekk si Sëñ Aatu ak sëñ Ahmadou Ndiaye Mbuub man yàlla suñu borom xiir ma bëgg a toog def ni ñoom boobu xëy na toll woon naa ci war a dem uti ji am xëy pour liggéey waaye lii dama ko gënaloon loolu moom am na ci man moo tax fenn fu mu mës a liggéey lu génn daara ji amut kon nga xam ne kon booy wax tamit ci Youssou Diop amul lu ñuy mën a tagg ci moom wala wax ne mën nga koo réyal duufal ko ci formation wala xam-xam wala leen lu dul loo xam ne ci daara ji la ko xamee apa ndax ni ma la ko waxee 2 at laa tegaat ci cycle enseignement moyen secondaire 2 at laa ci teg yoo xam ne formation gestion ak comptabilité la mais li ci des lépp formation bi ci biir daara ji ndax daara ji Sicap Rue 10 dafa doonoon barab boo xam ne ay boromi xam-xam yu mag dañ fa daan daje gëstu it dañ ko daan ndax sëñ Sam Mbaye bare woon na fa tànk sëñ Abdou Lahad boole woon nañu liggéey ak Serigne Sam ay liggéeyu traduction ak liggéeyu recherche yu ñu daan def yoo xam ne sëñ Aatu da ko fonkoon lool ànd ko li ñuy tuddee commission culturelle ndeysaan Baye Cheikh Niang doonoon jàngalekat moom tamit wàcc na liggéey yàlla na ko yàlla taxawu yërëm ko ñu ñëpp équipe la ñu woon boo xam ne ñoo daan nekk foofu man nag équipe boobu teel naa ci intégré lu ñu daan liggéey ginnaaw amoon naa cawarte gi dama daan ànd ak ñoom ci liggéeyu recherche bi ndax foofu Baye Youssou foofu mat naa leeral bu baax a baax ndax boo xoolee xam naa mel na ni sax loolu jamono bi moom gëj naa ko gis waaye ci ay jamono da ngay gis ni Baye Youssou daa jekku loolu ba yit yi ba ki xamul sax dafa jàpp ni Baye Youssou moom ci daara la juddoo ci la yaroo loolu kon formation bi foofu ci jamono boobu la. waaw xam nga daara ji. man ci laa jàngee téere xam-xam yi. daara ji Sicap Rue 10 dañu ñu doon fonkaloo alxuraan. faw maa ngi fàttaliku wàccaayu màggal. kenn ku ne ci ñun 2 kaamil moom daan nga ko jàngal sa bopp. te njëlbeen nga bañ ko daan tàmbali di ko def. da nga ci yàgg lool. waaye da nga dem ba mujj. mën a jekku am njàng ndax loo tàmm rek. suñu borom defal la ci fato. daara Sicap Rue 10 dafa doonoon daara joo xamante ne waxtaani si Abdou yi man maa féete woon itam. di ko dajale. di ko bindulu. di ko mokkal nag. Sëñ Abdou Lahad am nay jamono yoo xamante ne nattoon naa lu ëpp 4 fukki waxtaanam yoo xam ne dama koy tari. te loolu royewu ma ko woon fenn. am na kenn koo xam ne xëy na jiitu na ma ci.
ma nawoon ko ci looloo ba ci gën a xiin. ku ñuy wax Tandine. Tandine moom gisoon naa muy mokkal ay waxtaanu Sëñ Abdou Lahad. ma bëgg loolu. tàmbali ma itam di ko bokk. daara Sicap Rydis dafay daara joo xam ne. dañoo fonkoon gëstu. fonk di waxtaan ci sëriñ bi. li ca des it. mooy daara la joo xamante ne ku tayal du fa nekk. ñun dañ daan rooti. fajar la ñuy root ci école bi nekk jàkkaarloog daara ji ngir ndaa yi nekk daara ji mën a am ndox. ndax amoon nañ fa daara alxuraan joo xam ne xale yi bu ñëwee. war nañ fa fekk ndox. wanag yi ne ci ginnaaw itam. ku fa ñëw war ngaa fekk mu set. loolu ñun ñi fa nekkoon permanent ñoo ko daan def. waaw suuf si dañ ko daan lay. di ci roy fii. ndaa yi ñu ngi ko tuddee woon ay noroxmati lañ tuddee woon ndaar. nga xam ne ku ñëw da ngay fekk ñu bind ci ay noroxmati. kon foofu. noonu la daara la woon. daara la woon joo xamante ne itam. boo ñëwee da nga summi sa daal ci buntu bi. nga xam ne boo ñëwee gis tamit ñu lay tàmbali wan la ne la fii nag moom melokaanu nasaraan du fi dox. da ngay ñëw bu la fekkee nga takk lam. ñu ne la lii de moom sëñ bi da koy tere. civilisation l'islam moom da nga ciy dugg. mën nga tamit daan takk ay jaaro wala ay seen nuru ngën ak Ndakaaru ñu ne la lii xew fi. ñëw di sëqal kawar ak di ko diw ak def yëf yi yoo xam ne kenn xamul lu mu doon ñu ne la lii xew fi. ngay tàmbalee soppi ko. waaw donte boo solul sax baylaat. yaa ngi sol mbubb yu jot. yoo xam ne ni ko lislaam waxee mooy bu mu xat. bu mu gàtt. bu mu yaraax. yëpp foofu la. waaw Sicap Rydis moom. mënuma koo tuddi te fàttalikuwuma. jamono yooyu li muy jafe-jafe. sunu wayjur. di doomu sëñ Baara. mënuma ñàkk a tudd soxna Asta. nga xam ne lu jiitu ñuy am barab boobu. daan nañ dem këram. ca Gibraltar. di fa dundal guddi ajuma. ci guddi. bët set di gaaw ndax étudiant. ñun guddi ajuma lañ daan tuddee guddi ajuma ci guddi lañ ko daan defee. ndax ci lañ daan xëy. samedi du njàng. macha allah moo tax la waaye du mënuma ñàkk tuddit soxna Fall Mbacke. kooku. moo ñu daan tibbal bés bu set. ndab añ di ko yónnee. nga xam ne ci lañ tàmbalee yëg ne. noo ngi añ. waaye bu njëkk moom dalay jaral rek. waaye añ moom daanaka. danga naan amu fa woon. soxna May Mbàkke mu Seexul Xadiim it teel nañu uuf doon sunu lépp. ndax këram gi nekk Dakar foofu ci wetu mun naa sorewul Rydis mooy kii Sicap. kër gi nekk Sicap. bu fa ñëwaan rek. bis bu set dina jël bool yi boo xamante ne da koy def fondé wala mu def ko sombi moo koy defaral boppam suukar moo koy defal boppam soow moo ci def meew lépp moo koy defaral boppam yónnee ko daara ci nga xam ne daf ñu fas yéene woon li ñuy wax naan di ñu taxawu ak di ñu encouragé waaw loolu moom Sicap Rydis loolu moom laa ci gën a jàpp li nga xam ne nag du ma ko mën a fàtte it mooy boo gisee ma ne la sama formation génnul biir daara ji man damaa def commission yëpp daara ji commission yëpp laa def jaar-jaar yi moo ma permettre jaar naa finance jaar naa li ñu tuddee communication gis nga yi di def ay filmer ak monter yëpp dama ko daan def jaar naa ci informatique jiite ay équipe yoo xam ne ay développement ak lépp lu jëm ci système d'information wu daara ji bi may taxawu ay développeurs yoo xamante ne dañ doon développer luy tax ñu def informatisation boobu temps informatisation yombul waaw yaatoogul avant informatique di ñëw sax amoon na lu ñu tuddee télématique moo jiitu internet moo jiitu informatique waxtuma la internet télématique sax daara ji bi mu ñëwee ñun am nañu lu ñu tuddee le guide télématique du Mouride jàppoon nañ ne lu xew rek ci xam-xam dañ cee war a jàngale yoonu Mouride ba nga xam ne télématique mooy da ngay am lu ñuy tuddee Minitel boo amee Minitel boo jëlee daal di wax GTM guide télématique du Mouride da lay xamal kan mooy Sëñ Tuubaa ñun boobu temps loolu jaaxaloon na kilifa yi ba am na ku ñuy tuddee Maguette Diouf boobu jamono yooyu
moom ci jamonoy Abdou Diouf président Abdou Diouf ñëwoon na daara ji ngir yéemu ci loolu jamono yooyu tamit directeur général Sonatel ku ñuy wax Cheikh Tidiane Mbaye yéemu ci loolu ak gis-gisu daara ji ni mu ko yéemee moo taxoon mu ñëw daara ja di ko seet si masha Allah tabarkalla jërëjëf Baye Youssou day mel ni waxtaan wi am na solo te it man dégg-dégg bi ma ci am mooy dafa mel ni li nga wax ci njëlbeen gi moo feeñ sax ci jaar-jaar bi mooy kii seetaan day xam ni kon Baye Youssou mi ñu waxtaane Baye Youssou produit Hizbut Tarqiyyah la waaw nga xam ne loolu dafay mel ni moo feeñ ci jaar-jaar yëpp ndax ni nga ko waxee mooy yow bi nga jàngee njàng yu njëkk yi ba yàlla dogal nga war a am xëy ngir mën a defal sa bopp dara da nga daal di sóobu ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi wax nga ko nga teel a internet lool ci daara ji te daara ji ku ko xam-xam ne internat moom mooy sóobu nga ci yoonu doonu Baay Faal moom ndax lépp rek da nga koy def wax nga ko léegi te loolu moom laa waxan léegi ni dafay baax ci kii seetaan mu xam ni xam nga ki jàpp ni Baye Youssou daa xëy rek doon jëwriñ te fekk Baye Youssou moom root na bay bëgg a dee Baye Youssou togg na Baye Youssou raxas na lu ne def na ko loolu day lu am solo ngir ki bëgg a roy ci yow xam ne yëf yi ndekete bala nga ne naam rek faaw nga nekk fa te loo bëgg a doon ab sëriñam faaw nga nangoo doon ab dongaam macha allah loolu am na solo Baye Youssou ba tey dañuy des ci liggéey bi mu mel ni Baye Youssou tey buñ ko doon wax lan mooy secretam ci mu fexe ba loolu lépp du lu yàgg waaye mu fexe ba mën koo téye ba lim bëgg mu am ko te mooy fas yéene waxtu wu ne muy gën a bëgg Sëñ Tuubaa di ko gën a liggéeyal ban secret la Baye Youssou am ci loolu. waaw loolu de neex naa leeral. ndax xam nga ak bëgg. dafay lu am doole ci nit. bëgg waaw loo bëgg rek. loolu dalay daal di moom. budul yàlla nag di sa musiba. waaw aw fas sax si Ibrahima nee na boo ko bëggee. dalay daal di moom. dëgg la de. kon nee na jaamu yàlla des na ko wax. ragal yàlla des na ko wax. liggéeyal yàlla des na ko wax. jaamu yàlla des na ko waaye loolu lépp bala moo sotti. bëgg yàlla moo war a jiitu. bëgg yàlla. bëgg gi man moo ma indi ci daara ji. bëgg mel ni gaa yi. te bëgg mel ni gaa yi te mel ni gaa yi të. foog nga góorgóorlu. loolu mooy li ci am. te bëgg gaa yi li ci jiitu boo ñëwee dañ lay fasaloo àdduna. dañ lay fasaloo àdduna àdduna moom daara ji mës naa wax sëñ Muntaxa ne ko escalier bi jiitu ci daara Hizbut Tarqiyyah dafa mel ni futti ko ci mbubbum àdduna mooy escalier bi jiitu ngir bokk ci Hizbut Tarqiyyah mu ne ma yéen kay da ngeen am fulla ne fa rek waaye yoonu murid lépp la. mu ne ma loolu sëñ bi moo bindee noonu yoonu murid mooy escalier bi jëkk mooy da ngay wan àdduna ginnaaw. waaw door a ne tàmbalee soobu. te sëñ Atou dafay ku naqaree àndal. waaye am na loo xamante ne moom foo ko xoolee. xam ko ci moom. ak dëggu. su fekkente ne nag li la tax a ànd ak moom dëgg la ci yow. ànd gi day yomb. ànd gi day yomb. ndax nooy gën a ànd ak moom di gën a gis muy gën a bëgg Sëñ Tuubaa. mu jaral ko lépp. loolu nag boo ko àndeek nit. bu la loolu tax a jóg. day yomb. su fekkee nag sa bopp it da laa tax a jóg mën naa mu du yomb. ndax nit moom amul lu dul boppam foo nga joxe sa bopp. lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. dëgg la nit ki li mu gën a fonk. mooy boppam. waaw. alalam nag lépp wax nañ ko waaye sa bopp moom nga gën a fonk. dëgg la. Sëñ Atou dafa doon koo xam ne. mënuma waxtaan ci Hizbut Tarqiyyah te tàmbaleewu ma ci moom. ndax Sëñ Atou moom bi mu jàngee ba jeexal niveau njàngam mooy déjà université fii ñu jeexalee moom jeexal na. waaye ba mu jeexalee dem école normale. war a jàngale. ba mu jeexalee école normale dañ koo fay lu war a jege 600,000 maanaam 560,000 xaw ma 540,000. moom mu yox pécule fay ko pour mu war a dem jàngale ji. faf nag boobu moo tombeek période bii ma lay wax 1981 la nag bu ma jiitu tuuti bi may ñëw. 1981 ñu sos daara ji ci Sicap Rydis Sëñ Atou am yëg-yëg ne daal daara ji. mënta ñàkk te faw mu am ko ko yor. te koo wax étudiant boo wax mi ngi xalaat utim xëy. Sëñ Atou ne
lu waay sombi da koy mën a naan man lii ma sombi mën naa koo naan daal di koy diggee wax ceeg Sëñ Abdou Lahad Sëñ Abdou Lahad ne ko du lu mën a ñàkk dañ ko def ci yow mu jël xaalis bi ñu ko fayoon dem delloo ko professeur Iba Der boobu moo jiite école normale ne ko damay bañ a jëfandikoo seen alal seen xaalis te duma leen jàngale la man daal dafa am ku may liggéey li maa ngi liggéey li Sëñ Tuubaa ñëw daara ja te 200 francs yu mu daan jógee këram ñëw daara ja boobu tax da ko daan jafe mu delloo lu tolloog 500 et quelques mille boobu jamono te am 200 francs jafe na ko waaye mu doon koo xam ne soobu gi moo ko dimbali ndax boo jàngee ba jeexal njaboot gi ak mbokk yi faw dinañ xalaat ne yow lenn lu ëpp njëriñ nga dem xëy ngir dimbali say bokk amut dëgg la de boobu moom waaye moom la mu yëg te bëgg koo def nekkate lii tamit Sëñ Tuubaa da koo soxla dëgg la di ko ci liggéeyloo loolu nag ku mel noonu nag la muy def du ko mën a leeral bokk dëgg la da ngay dem ba bokk yi gisal seen bopp ne lii kii ni muy def nii nekkate lu baax la lu baax la waaye leeral gi sax ci ay wax du yomb Sëñ Abdou Lahad nag dimbali ko lool di wax ak moom di ko leeral waaw ndax soobu dafa am foo xam ne boo fa tolloo bokk du la mën a dimbali dëgg la da ngay nangu wéetaay dëgg la moo tax ñu naan la lëngoo du jeexal manding soobu moom mooy manding rek da ngay nangoo am wéetaay léeg-léeg nga am ay waxi Sëñ Abdou Lahad yoo xam ne da nga koy dërloo ñu naan la laa tajidoo qawman yu'minuuna billaahi wal yawmil aaxir yu'adduuna man haada Allaahu wa rasuuluhu walaw kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ixwaanahum aw ashiiratahum wa ulaa'ika kataba fii quluubihimul iimaan wa ayyadahum bi ruuhin minhu nga xam ne nekkate saxaaba yi sax ba ñuy toll Badar amoon na diggante boo xamante ne noog seen i bokk neexutoon dëgg la loolu it day ñëwaat ci lii da ngay daal di dégg tamit ne Sëñ Ibra ñaan ba mu ñëwee jox boppam Sëñ Tuubaa bataaxal jóge na ci wayjur xëy na ñëw ci sëriñ bi ngir mu delluwaat ci wayjur yi sëñ bi fa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jaaroon mu jaaraat fa waaye fa muy mujj mooy moom wayjuram day mujj ñëw fekk si ko jox boppam Sëñ Tuubaa soobu mooy loo xamante ne foo ko gisee rek foo mu doon loo xamante ne yow la nga cee xam du loon loo mën a leeral Imam Ghazali li muy baax dem na ba yor daara di jàngale am lu ko jaaxal mën naa leeral téere yëpp mën naa jàngale charia mën naa jàngale lu ne waaye faj aajo la bëgg a xam nu mu koy defee te foofu day gis koo xamante ne mën na ko gàgganti sax waaye bu gis mu am ijaaba joo xamante ne dafa naan kii li ko suñu borom defal moom laa bëgg ñu ne ko kooku moom da ngay sóobu ci da ngay sóobu daaraam la jël rakkam bàyyee ko dem ut kilifa gu mat kilifa topp ci ginnaawam tarbiye ko waaw ba am fatu door a ñëwaat waaye bi mu ñëwaatee ay cëram ci lañ ko dénk jamono moo tax buñ naan la xamsatu rijaal dañ ko ciy lim yaa rabbanaa ilayka ashwahaari bil Mustafa xamsati rijaal yi ba ñoom tudd ñëpp ba tuddaale na Imam Ghazali macha allah waaw nga xam ne kon Sëñ Aatu loolu moom mooy mbiram waaye ki ko gindi dimbali ko dooleel ko fital ko mooy Sëñ Abdou Lahad macha allah waaw jërëjëf Baye Youssou tubaarkàlla am na solo dégg naa ci ni kon ci jaar-jaari Baye Youssou day mel ni bi mu ñëwee tey bu ñu doon wax ni tërbiya ak Baye Youssou daa ñëw rek daal di sóobu ci liggéey Sëriñ Tuubaa bii tudd Hizbut Tarqiyyah waaye bi mu ci sóoboot mu fekk fa jëwrin ju mat jëwrin ni nga ko waxee léegi muy Sëriñ Aatu nga ànd ak moom àndin wu rafet waaye ànd ak moom sóobu wax nga ko léegi ndax ki nga xamante ne gis na loo xam ne gisoo ko moom ànd ak moom day jafe waaye nit ki rek moom yaakaar naa ak mooy ku ko def kenn ko dafa mu jëm dana fa yóbbaale macha allah am na solo mu mel ni Baye Youssou ku la xamit ci daara Hizbut Tarqiyyah la xamee yaakaar naa ni nga ko waxee leer na ci bokk yëpp waaye yaakaar naa ku xam Baye Youssou ci àdduna rek ci daara Hizbut Tarqiyyah la ko xamee lan nga fàttaliku loo xam ne tey gis nga ne loolu bokk na ci li la gën a marqué nga xam ne loolu moom tu ci jamono yi waaye ci jamono yu jëkk ya la loo xam ne yëg nga ne lii moom lu la marqué la sa diggante ak Sëñ Tuubaa ci liggéey bi li ma gën a marqué ci liggéey bi mooy li ma dugal ci daara ji nga xam ne dama doon romb
xaw moom lu fa xew dégg xasida si kon xasida mooy li nga xam ne moo ma fi indi waaye moo ma fi dimbali it maa ngi fàttaliku jamono yi nga xam ne ñëw naa bokk ci kuréel bi it boobu jamono du kuréel boo xam ne dañ naan ñii ñoo ci bokk ñii bokkuñ ci ku bëgg a jàng rek ci ne nga xam ne njàng mi xaw ma dina neex xaw ma du neex waaye dina pësteef njàng mi itam boobu jamono ku mel ni si aatu it ba tey ku sonn ci fexe njàng mi sell la loolu it man teel na ma dimbali ma bokk ci ñi ko ci noonu jàppale kuréel bi ñu jëkk takk ne mooy kuréelu Hizbut Tarqiyyah boo xam ne ku ci bëgg a bindu dañuy bind saw tur di la wutal waxtu yi ñuy répété ak loolu moom yàlla dogal na ci man la jaar alhamdulilah ci man la jaar nga xam ne ñoom Abdou Khader Gassama ñun ñëpp maa ngi fàttaliku am na ku ñu daan tuddee bàcc ka ndeysaan mook mënoon lool ay daaju daaru moti maa ngi fàttaliku tamit ku mel ni sëñ Mari Aysi daan na daaj mënoon daaju sëñ Mbay Ñang bu dee daaju sëñ Masamba nag ñoom Abdou Khader Gassama moo ko gënoon a mën moo ko mënoon ko lool ak daayira Nuuru Daarayni bi nekkoon benn tali maa ngi nuyu wala ñoom sëñ Cheikh la yeeg ñoom ñëpp jàngale ndeysaan tey ñaanal tamit Cheikh Sidi Mokhtar ñu daan jàngandool bari na boobu temps njàng mi dafa tàmbalee sell daal di doon loo xam ne dafa commencé soppi njàngin ndax lu jiitu loolu daara Hizbut Tarqiyyah lu jiitu daara boobu temps du daayira Hizbut Tarqiyyah dañ daan wax daayira des étudiants mourides lu ko jiitu am njàng ci biir yoonu murid njàngum aawu moo ëppoon doole moo xam ngay roy si Ablaye Niang wala ngay roy njànginu ñoom si Fallou Ndiaye wala ngay roy yeneen njàngin yu bëri amoon na wa illaa buñ daan jàng mawlud sax amaan na ñoo xamante ne mën nañu jàng moyen bu ba ci biir benn jàngkat daal di ñëw fëgg ko soppi ko njàngum aaw amoon na fitu waaye loolu sa yaatoo ko dindi maa ngi fàttali lu génn guddi àjjuma koo xam ne dafa nañu njàng mi buñ koy xas di def bu ñu jàng xasida ba noppi di ci boole ay waxi wolof yooyu daan loolu bokk na ci loo xamante ne su ma ko waxee ku fekkoon jataay bi di nga xam li may wax dëgg la nga xam ne njàng mi man mooy loo xam ne moo tax bi ñu joxee ba dégg sëñ Muntaxa mu ne yéen seen lépp xasida yi la dama ne kon alhamdulilah waaye tamit exposition mënu ma ko fàtte ak gëstu maanaam ñuy tuddee recherche daara ji dañoo yàgg fonk gëstu ci sëriñ bi ci archive yi gëstu ci téere yi sëriñ bi maa ngi fàttaliku jamono yooyu gis nga boo mokkalul alxuraan te bëgg a gëstu ci waxi sëñ Ablaat boobu temps dañ naa am ay téere yoo xam ne ñu ngi ko tuddee ay alfaazul quran day doon téere yoo xam ne aaya boo bëgg a seet boo ko ci xoolee gis ko ndax day jël boo jëloon ne xuruufu abajade yi araf woo ci jël da lay indil aaya boo xamante ne moom la tàmbalee rek da lay jëlal loolu da lay indil loolu xam nga léegi su ko defee boo ko toppee da ngay daal di mën a gindiku bu dee tey ji ku mokkal alxuraan moom loo wax day dem ubbi ji fam ne waaye pour wàll na rek sonn gi ñu daan sonn ci gëstu boo jëlee tamit daara ji dafa am lu am solo loo xam ne marqué na moom mooy ba ñuy def ay gëstu ci jamono yi Serigne Sambay bi Serigne Abdoulaat joxee ndigalal Hizbut Tarqiyyah ñu ànd ak Serigne Sam def liggéey boobu nga xam ne mooy liggéey traduction bi Serigne Sam moo jëkk def première esquisse traduction bi waaye deuxième esquisse bi nga xam ne moom lañ édité foofu lañ ko defee daara ji commencement bi ba fa mu yem Dakar ci Sicap Rue 10 biñ ko liggéeyee ba mu pare ñu war ko móol yi sëñ Abdoulaat wax sëñ Aatu ne ko da ngay tànn kenn ma boole ko sëñ Modou Mamoun Niang ñu dem Maroc ngir móol ko man mii lañ tànnoon def naa fa juróom-ñetti weer jëm juróom-ñeent 1988 jëm 89 ba yàlla dogal na kër Alaaji Jili Mbay ba nekk ci Casablanca maa ngi sëñ Modou Mamoun Niang fa lañ nekkoon fa la xamee sax ñu bari ci jàngkat yi nga xam ne ci njabootu sëñ Tuubaa fa lañ nekkoon
ay ku mel ne sëñ Modou ndeysaan maa ngi koy siyaare mu sëñ Abdou Lahat ay ñoom sëñ Abdou Karim mu sëñ Abdou Lahat ba sëñ Abdou Khader mii yor Maawu Rahmati ñooñu foofu laa leen xamee ak ñu bëri waaw nga xam ne maa daan xëy dem ci imprimerie ba xëy na boo gisee sax tey jii yàlla suñu borom yombalal ma mën a taxawal imprimerie ci biir kër xasida yi te mu doonoon yéene ci suñu aatu amoon mu sottee ci man loolu xëj na la ma ëmboon ci sama xol ba may nekk ci biir naar yi ñuy liggéey boo xam ne la ma ca bëggoon aw ma ko te bis bu yàlla sàkk damay xëy waaw damay xëy bis bu set fajar gi lay xëy dem ngir taxaw liggéey bi waaye liggéey ba nañ ko defee mujj na sotti waaye dafa yàgg waaye loolu nag léegi jeex na ndax machines yi ñu ko doon defee machines yu ko gën fi ñu toll nii Hizbut Tarqiyyah am na ko te mi ngi biir kër xasida yi fa la ñuy móolee xasida defar ko nu gën a rafet te du génn dëkk bi macha allah macha allah loolu moom mënu ma ko fàtte waaw sarkalla jërëjëf Baye Youssou macha allah am na solo yaakaar naa ni émission bi am na solo lool macha allah ni nga ko indee mu mel ni jaar-jaar bi sax day jaar-jaar boo xam ni jaar-jaar Hizbut Tarqiyyah da cee daal di feeñaale macha allah mu am solo lool ndax loolu mooy wane ni kon Baye Youssou amul Hizbut Tarqiyyah moo am lépp rek daal duggaat ci biir Hizbut Tarqiyyah macha allah muy lu am solo mu mel ne ku la xam naka jekk rek xam na la sa digganteeg Sëñ Aatu te yaakaar naa li nga yor ni firnde la ci loolu bëgg naa nga ñëwal ma ci tuuti ak ni nga xam ne noonu ngeen doon àndandoo bu rafet ba liggéey bi yàlla suñu borom mi dogal yóbbu ko ci coobareem Sëñ Tuubaa jël ko teg ko say loxo loolu bëgg naa nga ñëwal ma ci incha allahu taala. waaw jërëjëf loolu de moom sawar naa ci lool ndax téere bii nga gis 2021 yàlla dogalee Sëñ Aatu wàccub liggéey ci janvier yàlla suñu borom it def ca Mamadu Muntaxa kóoluteem ñëw ci def ma may jiital Hizbut Tarqiyyah fi saa si sama xol li may yëg ne ëmbal naa ko Sëñ Aatu ci cant koo xam ne ànd nga ak moom fanweeri at ak juróom-ñaar yoo xam ne ci man nee naa la fukki at ak ñeent samay ñaari waajur yëpp ci lañ nelaw kon Sëñ Aatu dëgg la mage woon na ma lu war a toll ci fukki at ak ñaar waaye waajur la woon nit ci man amul lu may def te du ndigalam laa koy defee moom xam na ne maa ngi joxoon sama bopp Cheikh Mouhamadul Mourtala mu Sëñ Tuubaa waaye Sëñ Mourtala moo ma jox ndigal ci féete ci daara ji dama ko tàggu bi may bëggee nekk permanence sax dama ko fekk te parcelle jaayante wax ko it pas-pas bi ma am ci bëgg liggéey Sëñ Tuubaa ànd ko daayira étudiant murid féete ca daara ja mu ne ma waaw loolu sax yitte ju kawe la moo ma ko wax loolu it laa jàpp ba bisub tey soppiwu ma sama doxin moom maa ngi ziyaare sëñ Maam Moor mii ko fi nekkal yàlla dogal nag doxin bi ak ni Hizbut Tarqiyyah responsabilité bi doone loo xam ne dafa tënku ci ki fi toogal Sëñ Tuubaa loolu dong moo tax waaye ku ne xam na ne kóllëre boobu ak doxalin boobu day doon loo xam ne ba yow man xiyam istimraar la amul fu mu yem Sëñ Aatu bi ma yëgee ne war naa ko delloo njukkal ci laa bind téere bi téere bi avant ci 2021 avant muy jeex biñ ci defee juróomi weer rek téere bi pare na nga xam ne version arabe beeg version anglaise beeg yooyu xëy na yooyu moom mooy yoo xam ne gaa yaa ngi ci liggéey waaye téere la boo xam ne li ma gis te dund ko ànd ko moom boobu damaa xam ne Sëñ Aatu dafay trésor boo xam ne dañ koo nëbb ndax Sëñ Aatu boo ànd ak moom boo xamee mooy kat da ngay daal di xam ne day kuñ ñagloo woon dara loo xam ne borom bëggul ko laal ñag nag mën naa ñagas ci kaw waaye ku gën a laabir Sëñ Aatu man xaw ma ko ndeysaan ku ëpp yërmande Sëñ Aatu man mosul wax ndeysaan Sëñ Aatu boo doonee jàmbaar ci liggéey Sëñ Tuubaa lépp lu mu yor mën na la koo jox ndeysaan waaye boo ñëwee bëgg a doyadal liggéey Sëñ Tuubaa fi saa si di sopplu gaynde Allah masha Allah kon kooku ku am solo la koo xam ne tey jii ndaw ñi dañoo war a am ay référence moom da cee bokk ndax ci wet yëpp nag ci wet yëpp Sëñ Aatu génie bi newoon ci moom kër xaside yi boo taxawee xool architecte yeeg
da nga naan ban architecte moo def liggéey bi. wala nga xool jumaay Hizbut Tarqiyyah nga ne ban architecte moo ko def. mais xalaat yi sëñ Atou la. ndeysaan dina jël ànd ak ay techniciens yoo xamante ne daanaka dessinateur la ñuy gën a doon. ba pare jël tamit cabinet architecture pour valider. ndax day bañ a def loo xam ne day ñàkk a woroo. waaye xalaat yi. da nga daal di gis ne gëstukat boo xamante ne. dafa am génie. maanaam yàlla da ko may xereñ. loolu mooy Sëñ Atou. xereñ googu daf ci feeñ ba ci lu muy defal sëriñ bi day bëgg mu doon loo xamante ne. ku ñëw yéemu ci. macha allah bu doon sago mu ku ñëw da ngay yéemu ci Sëñ Tuubaa. loolu moo tax Sëñ Atou ma bind téere bi téere la boo xamante ne. dinañ ko gën a yaatalaat. incha allah ndax xam naa ne baax na ci ndaw ñi. téere bu am solo waaw bëri mu da ma koy joxal Sëñ Abdou Samad. incha allah nga xamal ko ne ko rek. incha allah xaritam bi moom laa ko. macha allah Omar Serigne Atou Diagne. waaw macha allah ndax moom dinaa la wax ne la. Sëñ Abdou Samad ba ma koy xam. boobu ci kër Sëñ Abdou Lahat lañ koy xam itam. ndax ñun Sëñ Abdou Lahat. wala nga ni Sëñ Saliou wala nga ni Sëñ Abdou Khadre sax Sëñ Saliou daal di door a ñëw ci sët yi. bañ nekkee daayira étudiant murid. Sëñ Atou lim ñu jëkk doon loo xam ne moom mooy mandargaam mooy mandarga ku gàddaay. wan ginnaaw lépp ñëw féeteeg Sëñ Tuubaa. saa bu tabaski ñëwaan. ñun mosuñoo tabaskee suñu daara ja. suñuy kër it gàddaay nañ bu yàgg. kër Sëñ Abdou Lahat gii lañ daan tabaski. ndeysaan moo ñu daan jox menn xar mu mag nañu xarum Sëñ Tuubaa la. jox ñu meneen xar mu mag nañu xar mi xarum Soxna Jaara la. bu ñu ñëwaan fii ci Touba ndax boobu ñu doon jóge Dakar bu ñu ñëwaan fii ci Touba bu ñu duggul kër Sëñ Abdou Lahat bu ñu fekkee guddi laat ja tëj bunt bi ci mbedd ci niimaa yi nekk ci boobu ay niimaa fi nekk boobu kii tàndarma yi ñëwagul niimaa yi ci nga daan fanaan kon kër Sëñ Abdou Lahat la moom moo doonoon suñu wàccuwaay foofu Sëñ Abdou Samad amoon na fa keesu boppam goo xam ne Sëñ Abdou Lahat ko joxoon kees googu ak ndeysaan ko jox Sëñ Sam Diop ñun ñëpp kon foofu lañ daan nekk macha allah kafeem googu duma ko fàtte mukk macha allah kafeem googu bu mu tubaarkàlla mi ngi noonu jërëjëf Baye Youssou am na solo Baye Youssou yàlla na suñu borom gën la fee yàggal xam nga am na loo xam ne ak mbaax rek la mën a doon ndax ku dégg ni nga waxee day xam ne da nga sa dund gépp da nga koo jeexal ci liggéeyal Serigne Touba. te it yaakaar naa ku seetaan jaar-jaar bi di nga xam ni ginnaaw njàng maag ya ca des yëpp da nga koo sóobu ci daara ji defe naa 81 ak 82 83 ak léegi yaakaar naa at yu bare la waaye Baye su ma mel ne am na loo xamante ni man daf maa marqué ndax yàlla daa dogal ma ne ci média am murit laa di toppit yoonu murit jëwriñ laa it ci ab daayira donte man sama carrière bépp fii la ci Hizbut Tarqiyyah waaye dama seetlu loolu sama seetlu bopp la ni jëwriñ ci yoonu murit joo xam ne ki fi nekkal Serigne Touba moo ko tabb ci yow lañ ko jëkk a gisee loolu defe naa ñu bare fekk nañ jataay yooyu loolu di tawféex te jàpp naa ne kii seetaan war naa xam ni kon li ko may lii kon mooy tawféex ji mu am ci fas yéenee toppee loolu bëgg naa nga ñëwal ma ci agit diggante bi liggéey bu tedd bi fi ko Sëñ Atou bàyyi woon ak fi nga xam ne fi nga ko fekk nga xam ne loolu ci sa jaar-jaar la bokk te faw ala kulaan loolu taarix da koy tudd waaw Sëñ Koso xam nga loolu Cheikh Mamadou Mountakha def xam nga ndénkaan loo xamante ne kilifa gu mag da laa dégg foo nga téye loolu du ci Sëñ Youssou du ci dara lu dul jëmmi Hizbut Tarqiyyah mooy dencub Sëñ Tuubaa ku yàlla suñu borom may nga jiite ko sax man de dama koy wax gars yi nee naa leen bés bu set damay ñaan yàlla naa bokk Hizbut Tarqiyyah alhamdulilah ndax bokk mooy nga dund ci dee ci dekke ci looluy bokk waaw xam nga li tax ma koy wax mooy Sëñ Abdou Lahat daf ñu mës a wax nañu damaa bëgg ngeen xam ne seen mbooloo mii pàggu téefu Serigne Touba pàggu téefu Serigne Touba ñett ngi nii ñoo xam ne ku ci ñëw tàggu ma ne dafa bëgg a def li ngeen di def dinaa ko bàyyi waaye du ko def koo xam ne dafa bari alal lool yaakaar ne alal la
bu ñu bokkoon sax di ay borom alal yu bare seen alal dina ci jeex waaye duñ ko def mu ne ñaareel bi mooy borom xam-xam bu yàggaa na xam-xam rek la bu àndee ki borom xam-xamam jéem lu mel ni duñ ko def mu ne ñetteel bi mooy borom mbooloo lu mbooloo bi bare duñ ko def mu ne xam ngeen seen liggéey bii lu mu doon ñu ne ko déedéet xam nga kenn ñu ko seen blaat wax boobu mi ngi ñu ko wax bis boo xam ne bisub laylatul xadar la ca këram gi moom suñu ablaat keroog dafa ne ñu dem leen ci soxna May ngeen siyaare ko te ñëw wax ko ne maa leen di daloo maa leen di dalal mu ne sëñ Modou Mamou Niang di ko jottali mu ne ñett ñi ñëpp ku ci bëgg def seen liggéey bi du ko mën mu ne xam ngeen lu tax dama leen di leeral seen liggéey bi ci lan mooy cosaan li bu ku ko bëgg a xam na ngay dellu ci mbaax waaw mbaax mu ne mbaax ci cosaan dafa meloon ni aw say woo xam ne matt yi yàlla suñu borom day jël genn matt jox genn yonent yabal fa benn yonent yabal ko ci barab mu ne rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ñëw fekk matt yu yëpp dajale ko mu def ko aw say yan ko mu ne fa mu ko sëppoon nag kenn ku xalaat fekk say yu foofu yóbbu ko ku dul Seexul Xadiim mustaam mu ne sayam boobu nag ci ngeen am ak matt moom mooy wax de xam nga matt moo xam ne daa jóge ci Sëñ Tuubaa man mënu ma koo xàmmee waaw kon da ngay daal di xam ne yaa ngi ci loo xam ne tawféex la waaye na nga ci doxal ak maandute ragal liggéey bi itam tey jëfe ndigal bàyyi tere waaye gis nga lu ma doon jëwriñ ji su ma ci bëggoon doxee sañ-sañ sëriñ bi nii lay def teg ne la indi luy defar ndax mbirum Sëñ Tuubaa boo koy liggéeyal li nga war a jëkk xam mooy moom soxlawu la yaa ko soxlawoo kon safa juru fin rek da ngay yaru te neexa te maam woyofal yolomal nos ki ndax ommatub sëñ bi la ma ñëwaat ci sëñ Blaat la mu wax daf ci am lu ma ñemee nettali am loo xam ne ñemewu ma koo nettali waaye sëñ Blaat te nee nañu seen genn matt googu ngeen yor xoolal man maa leen di seetlul sama bopp bu ngeen doon tëdd guddi sax ku ko bëgg laal ngeen tëb da ngeen koo fonk téye ko mu ne nag sayu saalihaat yi genn matt boo ko ci amee yeneen matt yi dañ lay seet si par benn moom tënk gi rek moom fa laa mën a yam waaw parce que dafay am waxi nitu yàlla dafa neexul firi kalaamu lawliyaay lastu afhamu li ànd ni ana leneen li ci des it mooy Hizbut Tarqiyyah dégg nga si Muntaxa daay ne soldaaru Serigne Touba ngeen soldaaru Serigne Touba xam nga soldaaru Serigne Touba armée boo xam ne Serigne Touba moo ko créé boo ci nekkee santal te góorgóorlu waaye bul yaakaar ne mën ngaa soppi liggéey bi dëgg la am na bisit Sëñ Blaat di wax ne boobu kilifa lay waxal ndax exposition bi nga gis ñu koy def bañ ko jëkkee bëgg a def amoon na gàllankoor ndax àgg na ci état yaakaar ne comme ay étudiants xam nga étudiant dafa dañ koy ragal yaakaar ne jàngkat tubaab la kon ak li xewoon Iran muy révolution bi nga xam ne ay étudiants ñoo àndoon ak Khomeini def ko ñu ne ñii tamit kon est-ce que du dañu bëgg a jot réew mi te jàpp nañ ne boo jàngee ba jeexal yow sa xel ci état rek la war a ne ñu bëgg a def exposition ñu ne yii lii est-ce que wóor na def bëgg a def pression waaye ba ñuy def pression ba loolu àgg ci Sëñ Blaat bëgg yabal ay ndaw ay inspecteur d'ense ay inspecteur li ñu tuddee inspecteur d'état la ñu bëggoon yabal pour ñu ñëw xool waajtaayu exposition bi Sëñ Blaat ne leen bu leen neexee mën ngeen ñëw ngeen xool leen ndax ñii bu ngeen xoolee lu baax rek ngeen di gis waaye man duma leen visite yéen mën ngeen leen visite waaye man duma leen visite ndax damaa xam li sos seen mbooloo mi ci la waxee ne seen mbooloo mi ngi dafa bokk ci li yàlla suñ borom may Sëñ Tuubaa ba muy jóge ci yéen di ñëw njaareem la ilaha illallah nee na daal di tari ne raamu masiri ilaa Jurbel la daal la sachin la waayenoo sirrama fi seyri ma raamu fa seyru mawtun anaama naazon wa azan wa annoo li ibqaa un wa ikraam mu ne gis nga bi boobu benn labbe moo xelal tubaab bi ne leen
sëñ Tuubaa mi mënalu leen ko dara yóbbu ngeen ko géej yóbbu ngeen ko gànnaar yóbbu ngeen ko fu ne mënalu leen ko dara te fii àll bii ngeen ko bàyyi muy ci yéen ni muy yaree murit yi mennum sëñ Tuubaa moom moo leen jaaxaloon waaye day mujj ñi mu yar ñëpp jaaxal leen kon li ci gën mooy yóbbu leen ko ci dëkk bu mel ni Njaareem waaye nag ngeen bàyyi ko waaye bu ngeen ko bàyyee nag murit yi moom na ngeen leen xale yi doomi murit yi nañ leen dugal école kon boobu tubaab bi waajal nañ programme boo xamante ne liñ ci jublu mooy doomi murit yi soppiku ba bu ñu màggee di tubaablu wala nga xam ne daana yaakaar nañ ne ki gën a dégg tubaab moo ëpp solo te fekk na tubaab bu dee xam-xamit xam nga xam-xam bi ni nga ko mën a amee ci arabe nga ko mën a xamee ci français mën nga koo xam ci anglais waaye jëmmi civilisation tubaab moom war nañ ko seexlu dëgg la ndax koo xam ne ànd naag sëñ tubaab mosu koo bëggal lu baax nga koy roy nun de moo tax Hizbut Tarqiyyah ku bëgg xam ndax jàng nañu doo ko xool suñu melokaan sunu baay la nuru mag ñi rek macha allah waaw kon cosaanal Hizbut Tarqiyyah da ngay xam ne defub sëñ tubaab la léegi nag loolu lim lay dimbalee mooy yow da nga ciy ne waaye yàlla mën na laa dimbali ba doo naago dëgg la ñaareel bi itam ku fi toogal sëñ Tuubaa foo toll del fexe ba bul def lu mu ump waaw sëñ Muntaxaa xam nga keroog bi muy def loolu dafa am kàddu yu mu ci boole yoo xam ne man loolu mënoon naa ko bañ a xam sax ndax sëñ Aatu man yàlla dogal na mu tafoon ma ci boppam bu baax sëñ Muntaxaa bu waxee ne su ma gisee sëñ Aatu damay gis sëñ Yuusu ci biir su ma gisee sëñ Yuusu damay gis sëñ Aatu ci biir kon yuusoo ngoo ko dëgg la loolu la wax loolu moom aw sas la rek ndax man xam naa ne liggéeyub sëñ Tuubaa kenn attanu ko waaye boo yolomalee nos gi nekkati yoo dañ la koy tiimale waaye defoo dara macha allah te loolu lu am solo la sëñ Tuubaa léppam dafa sotti gis nga bàkku mën naa am fu mu dem ba mu des toolu sëñ Tuubaa toroxlu rek te loolu mooy ndono lislaam li gën a màgg gis nga fatul màkkata ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amee ndam boo seetloo li ndam li di rëy ñii la def kaala gi sëgg ñemewu la siggi sax di dem di tudd yàlla rango ñi di sotti ko buy tudd yàlla di ko sant di toroxlu macha allah jéggal ñëpp nag gis nga jéggal afawtu anillah daay ji sëñ bi wax moo daboon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax fa mu jaara Abu Sufyaan daal di wax ne ku dugg këram mucc nga xam nga ne moos jéggale yàgg na tubaarkalla jërëjëf tubaarkalla jërëjëf Baye Youssou waxtaan wi am na solo jaar-jaar bi tubaarkalla am na solo wax naa ko kii seetaan moom dana daal di xam ni Youssou ngoog gi daal di dugg ci biir te daal di feeñaat na ci biir jaar-jaar bi waa kay jërëjëf Baye Youssou am na solo émission bi am na solo macha allah ba tey Baye Youssou ginnaaw boo xamante ni permanent bi nga wax Ndakaaru loolu lépp am na ba yàlla dogal nag ñu yaatal daara ji ba mu ñëw fii nga xamante ni mooy Touba doxalinu daaray Touba ak it niñ koy waxee yaakaar naa ni néewaa na ci biir réew mi daara juñ fi sanc joo xam ne Hizbut Tarqiyyah te du loola yaa ko toppatoo ak it jëmmi doxalinu jëmmi daara ji loola mel na ni lépp loola tey day feeñaale kenn mën dox sa jaar-jaar te loolu feeñu ci ngir parcours yu am solo yi nga xam ne def nga ko ci. waaw jërëjëf xam nga daara ji boo xoolee biñ nekkee Sicap Rue 10 jóge fa Sicap dem Mermoz nee naa la 20 000 francs lañ doon fay Rue 10. biñ demee Mermoz yokkute am en 1989. daal di ñu ko tàmbalee fay 150 000. luyaas dox tuuti jël ñaari kër yoo xam ne dafa àndandoo nga xam ne demoon nañ ba 500 000 la ñuy fay luyaas. par mois. ñu dox tuuti sëñ Saliou Mbacké mu baax mi jox ñu barab ca Dakar. moo xam ne fi ñu toll nii suñu daara ji nekk Mariste. sëñ Saliou ci boppam moo ko lijjanti teg ko suñu loxo. loolu lu am solo nga xam ne 91 nag ci la tàmbali am première génération ay daara yu am ci biir réew mi. loolu nag daara fu mu daara mës a sosu ñun am na liggéey bu ñu daan def. ci jóg dem. ngir ànd ak gaa yi liggéey boobu ak samp daara ji ak taxawu ko
ndax jaar expérience bi ñu am ci Sicap Rydis te ànd ko day expérience boo xam ne boo ñëwee ci daara it da nga war a fexe ba loolu di fa dox. njàngum alxuraan bi njàngum xam-xam bi li nga xam ne moom mooy waxtaan yi ak ni fi ñu koy teg ak fexe ba fonk waxtu yu juróom di ko julli nodd geeg lépp jëmmi daara ji nan la war a mel. ak lépp loo xam ne mooy doxinu daara rek. ak lu koy dundal ci njàngum xaside yeeg yëpp. loolu dañ ko daan tëral. ak gëstu yeeg yëpp. bi ñu sañcee nag daara yi Touba. ndax man diir 91 yooyu yëpp ñun ñu ngi nekkoon daara Dakar. ànd ak maa ngi siyaare wala sama mbokki daara yi ñu fa nekkaloon ñoon sëñ Samba Ndaw ak ñu bëri ñoom sëñ Mamadou Joxaane ñoo nekkoon ci administration bi ñun ñëpp. ndeysaan may siyaare wala tamit si Ousmane Thiam boobu mi ngi nekk ci culturel bi. di siyaare wala tey ñaanal it sëñ Moustapha Yacine Gueye. nga xam ne jamono yooyu la bindu. moom mi ngi bindu ay jamono yi 90 91 foofu ci Sicap Rydis nga xam ne moom mën fekkewul sax Sicap Rydis waaye Sicap Mermoz bi ñu fa ñëwee bokk na ci jàmbaar yi fa ñëw feeñ bu baax a baax ci liggéey bi ñu bëri ñoo xam ne bu ma doon tudd seen tur du ma ko mën di lim ndax daara ji soo jëloon fichier wu daara Hizbut Tarqiyyah di xoolaat ñi fi jaaroon da nga naan Sénégal kan moo des. waaw dëgg la de. moo tax déggin bi gën a jub. mooy da nga naan képp ku fi mës a dugg yaa ngi fi ba tey njub gi nekkoon fii foo ko mën a téye rek yaa ngi mel ni yaa ngi fii déggin woowu mooy déggin woo xam ne moom la si àddu daan wax ne buntub dugg la am amul buntub kenn mais boo jëlee it bi may ñëw man Touba ñu ngi ma fi affecté 95 96 ndax ñun 95 ñu ngi ko defee Dakar centenaire bi foofu lañ ko defee mooy centenaire u yoonu géej gi 1895 1995 waaye bi ma ñëwee Touba boo fekk na nag sëñ Saliou daggal nañu fii ñu war koo mettre en valeur gis nga fii biñ koy sanc bi yombutoon ndax gis nga boo jóge waan jumaa ja war fee indi si reer ah di nga dox lu sori ci lëndëm ci àll door a ñëw fekk si gars yi fii mënoo ndax boobu jamono ci njëlbeen gi liggéey bi rek moo fi nekkoon. dëgg la waaw kon lu am solo la. waaye nag mënumaa tudd jaar-jaar te waxuma ne. Sëñ Abdou Lahad dañoo ànd ak moom. ba yàlla suñu borom def. mu ab liggéeyam mat mu wéy suñu borom. fi saasi ñu jaayante ak Sëñ Abdou Khadre. gis nga at mi ñu jaayante ànd ak Sëñ Abdou Khadre. at la moo xamante ne. suñu jublu woon ne dañ ciy def waxtaan rek. da nga naan moom kenn doy na émission. ndeysaan. waaw Sëñ Abdou Khadre moom suñu diggante ak moom noonu la demee. ndeysaan. ak ziyaar yi ñu ko ziyaaree ak lépp. ndeysaan. waaw ak ba ci xaside yi ñu ko doon jàngal xoolal tey jii su ma la ci nettalee lenn rek sëñ Saliou mi nga xam ne def nañoo moom fukki at ak juróom-ñaar. su ma juumut. yoo xam ne diiru bi mu toogee doon sëñ Touba ba mu muy jóg amul benn bis boo xam ne sëñ Saliou digaluñu. deflooñu. wala mu dindiloo ñu. dëgg la loolu moom noonu la xam nga loolu. mooy formation boo xam ne taxaw ki fi toogal sëñ Tuubaa. doon armem mooy formation bi gën a matale. dëgg la de walaay boo jëlee gis nga si Abdou Khadre. bi mu fi nekkee toog fi doon xalif te lii may wax nii sëñ Saliou ci boppam moo ñu ko nettali. ndax boobu dafa doon bëgg a wane. toppante ci yoon bi nan la war a mel. mu ne sàllaaw de tey jii de maa ngi nii yilif leen. ku nekk jàpp ne da ngeen a war a yamale ñëpp. waaye man de bis mës naa leen di dégg ngeen di jàngal Sëñ Abdou Khadre. bu suuf sedd ba dégg leen ngeen di jàng. njàng mi lépp lu mu mës a bëgg ci xaside yi daay daje ci biir njàng mi. te xaside yi sama alal junne def naa ko ci. sama lépp boobu njàng mi rek laa bëggoon lépp daje ci biir njàng moomu maa ngi naan man de bu ma mënoon a am ñii ñu jàngal ma xaside gi ma dégg ko. waaye boobu boot naa samay loxo jaar ginnaaw ay normati ndax guddi la kenn gisuma ma ñëw ba toog ci jàllu suuf ba jege ko Sëñ Abdou Khadre di déglu njàng mu ne te kenn mënu koo xam ndax boobu jàpp naa ne aw ma sañ-sañu ñëw di leen woo ngeen di ma jàngal. ma jàpp ne rek ku yoon wi moom ni mu baaxoo mooy ku war a jiitu ku ci war a topp ci. xam nga loolu nag mën nga ko wax sax. waaye nit ñi tolluwaay boobu da nga naan tolluwaay sëñ Saliou la. du looy mën a
maasale ñëpp xam ko waaye lu mët a xam la pour xam li nga xam ne farata la Hizbut Tarqiyyah liy farata mooy ki fi nekkal sëñ Tuubaa saa bu ne jekk leen rek dañoo war a jekk waaye nag tey jii teewul lépp mën nay baax di dem waaye loolu da nga koy xam macha allah tubaarkalla jërëjëf Baye Youssou am na solo xam naa kon maa ngi ci question bu mujj bi Baye Youssou kan mooy sa royukaay man nag dama am benn nattu sama nattu mooy dama bëgg doon murit boo xam ne du ma amuk bëgg du ma amuk bañ ñaareel ba itam du ma ñoddi du ma jeñ dama ko bëgg waaye yombul ndax doomu aadama boppam da koo jege soo gisee ñu lay toqi ci bañ a bëgg dara salabul ixtiyaar loolu day tax nga mën a dem mooy maa ngi naan la yolomal nos ki mooy doxin bi sama royukaay daal xam lan lay doon ki fi toogal sëñ Tuubaa alhamdulilah ndax li tax mooy melokaan wu ko neex mu am ko melokaan woowu lay bëgg ki fi toogal sëñ Tuubaa daal su bëggoon loo xam ne démb dama koo bañoon moom bakken bi moom bu yeboo xam ne loolu moom dinaa ko tàmbalee bëgg su bañee loo xam ne dama ko bëggoon lool na xam ne moom keroog laay tàmbalee bañ lool ndax xam nga man bëggatuma am couleur ndax xam nga lu tax couleur boo mën a am ndigal bu ñëwee soppi ko rek nga sonn dëgg la kon fi mu ne si Youssou daal mooy koo xam ne waaye ñoo xam ne daal moom lu mun a mën a wax lu dul ndigalal sëñ bi lay xaar wax ji moom da koy wax rek wax ju neex waaye du sotti yan naal nga am waaw naali mooy xëy ci sëriñ bi gontu ci sëriñ bi jànq ci sëriñ bi rañaan ci sëriñ bi àdduna it lu mu mës a am ci man fi ñu toll ni maa ngi ñaan sëñ Tuubaa kattanal ma ba nga xam ne dinaa dogu ne àdduna lu mu mës a am ci man da koo sàcc waaye su ma ko dabee dama koy nangu macha allah kaddu aw ma fi daal projet sama projet mooy nekkal sëriñ bi bu dee Hizbut Tarqiyyah nag moom mënumaa nekk di wax ne Hizbut Tarqiyyah fii la jëm ndax man ab surga rek laa ci macha allah xam naa ne daal moom sëriñ bi lépp lu mu bëgg ba digal ko Hizbut Tarqiyyah dinañ ko soppi jëm si jërëjëf topp toogeeg lépp waaye Baye Youssou ñu lay sant baax ci woyof gi ak it li nga indi ni mu amee njariñ ak ni mu amee solo ndax ni ma koy waxee nit ki li muy wax li muy dund su ko dee wax dafay neex te yow mi koy seetaan day neex ci sa xol ndax da ngay yëg ni kii li muy wax mooy li muy dund xanaa ma yalwaan la rek kàddu gu mujj ndax damay gis léeg-léeg dama ciy yëg ni nga fonkee Baye Youssou ndax dama lay roy ci tur bi rek Youssou dong la waaye ni nga ko fonkee ba mel ni am na dara te Baye Youssou moom li mu yëg ci boppam mooy faqiirun xaqiirun laysa li amalun ndax gis nga ak murit képp ku mu ne ci yow jëlal waxi sëñ Muntaxa ji def ko sa ngànnaay foo toll del fedd li sa laxasaay te yeesalaat sa jaayante ndax sëñ Tuubaa mi nga xamante ne moo la defal li mu la defal xamal ne li mu defal murit yëpp toq ndox la ci géej li mu defal murit yëpp waxuma la li mu la defal yow kon koo xam ne li muy joxe jeexagul yow looy teel a jàpp ne dara nga kon faqiirun xaqiirun laysa li amalun te damaa gis waa kër sëñ Tuubaa yi nga xam ne wóor na ma ne tey ji bu ñu wax xaatima lu laayaat ci ñoom la ne ma gis sëñ Ablaat bu daan signé dafa naan xubaydu rabbi wa ibnu cheikh yi moom la daan signé waaye amul cër bu mu daan moomale boppam sëñ Chouaïb bu dama daan gis mu naan afqarul fuqara wa aqaru kullu ma yara xam nga ñooñu dañuy wan ne toroxlu ak woyof mooy yoon wi luñ la ne gën nga fu ñu la yëkkati dëkkoo fa ma tëjee samay kàddu ñaari yi sëñ Abdoulaye moo ko nettaloon ba tey nee na rasulullah sallallahu alayhi wasallam suñu borom daf ko mës a woo di ko teral xam naa mën naa am ci al isra wal mihraj la ne ko ñaari yi bu la ci neex ma jox la ko tey ne ko bu la neexee ma jox la mulkullahi bu la neexee it ma def la ngay abdullahi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam tànn ab mulkullahi te tànn abdullahi astafurlah yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal tànn abdullahi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag suñu borom ne ko moo gën ci yow de mulkullahi ji boo ko tànnoon dinaa la ko jox dara du ci des waaye boo àggee ci li ma nel mulkul yow ma
boo tàllalee sa loxo doo ci fekk dara lillahi waahidil qahaar rek ci kon lu la yàlla suñu borom mën a jox cër bi lu mu kawe di nga xëy bis ñu dugal la ci suuf kon li am solo toroxlu cër yi fa muy amee njëriñ fa sëñ Tuubaa di bàkkoo nga xam ne baa rasulullahi kullul anbiya alayhimu abqa salaami rabbiya mu ne bi xidami bi xurbati ashra sinina bi xidam xaalisatin lisil bu jóori wal xidam foofu sëñ Tuubaa di bàkkoo ak njabootam di fa bàkkoo mais foofu ku duyul say ndab doon ab dongo ba am ngërëmal sëñ Tuubaa doon murid saadix foofu doo fa mën daal yàlla nañ ci bokk amiin barke borom ngi noonu yàlla nañ ci bokk macha allah émission bi am na solo lool Baye Youssou day mel ni moom la jëkk da nga naa moo gën a neex waaye lu mujjuleet macha allah am na solo ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm waaye di sant bu baax bokki téléspectateur u As-Samadiyya TV ni ma ko waxoon léegi ci émission bu am solo bi nga xam ne mooy jaar-jaar bokki kon ñëwal nañ leen Hizbut Tarqiyyah fekk fi jëwriñu Hizbut Tarqiyyah muy Serigne Youssou Diop lii moo doonoon émission jaar-jaar maanaam seeg Serigne Djibi macha allah di ko sant bu baax di ko gërëm waaye Serigne Cheikhouna macha allah waaye ci assistance su Baye Lamine Diouf moom nga xam ne moo doon coordonné lépp ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm waaye di dellu di ñaanal rek Serigne Abdou Samad Mbacké suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye di ko ñaanal mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi waaxiru daawaan alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf. والذين آمنوا واتبعوا